xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw bi ñu attaqué convoi ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ña ko amal di takku wàllu kii di njiitu réew mi ba mu ñëwee ci Dakar daal dina ciy àddu jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw tukkib ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee ca Arabie Saoudi waaye itam foofee ca Turquie ba mu ñëwee Dakar yëkkati na ay kàddu wax ci li nga xam ne moom moo xew ci ginnaawam mu di convoi boobee nga xam ne nag attaqué woon nañu ko waral nag moom daal dinay xam ne lii rek la doon bañ moo tax avant li nga xam ne nag moom moo di élection yi wala sax campagne yi di ubbi def na li nga xam ne nag moom moo di point de presse waaye itam defub discours wax ak li nga xam ne nag moom moo di politiciens yi ñu moytu li nga xam ne nag moom moo di ay attaque waaye itam xeex ak yu ni mel ndax loolee jàpp ne du taarixu li nga xam ne nag moom moo di réew mii di réewum Sénégal la ñu xam moo di jàmm ak salaam ak dal dox ndànk wax ndànk kon nag lii rek la doon bañ moo tax mu doon wax ak li nga xam ne nag moom moo di politiciens yi ñu moytu wax ju ñaaw ji waaye itam ak xeex bi ndax loolee amul benn njariñ ndax jàpp na ne daal képp koo xam ne am nga li nga xam ne moom moo di programme doo xeex ndax loolee dafay doon li nga xam ne nag daf lay daal di yàqal yile kàddu nag mi ngi ko yëkkati ginnaaw ba mu jugee ca tukkeem boobee nga xam ne doon na ko amal foofee ci Arabie Saoudi waaye itam ak fii nga xam ne moom moo di ca Turquie moom nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay wax ba tey ne woo na li nga xam ne nag moom moo di ministre de la justice waaye itam wax ko mu jël li nga xam ne nag moom moo di ay ndogal lépp loo xam ne am na ay jafe-jafe ñi nga xam ne laale nañ te convoi boobee nga xam ne attaqué woon nañu ko moo xam boor bu ñu mën di bokk na yoon def li nga xam ne nag moom moo di liggéeyam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye loole rek la daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ne nag jóge na ci ab tukkeem ñii nga xam ne nag ñoom la fi bàyyi woon ñenn ñi di attaquante ci seen biir loole nag mu nekk loo xam ne lu muy ñaawlu la bu baax a baax waaye itam bokk na ci tukkeem boobee nga xam ne doon na ko amal yëkkati na ci ay kàddu jamono ba nga xam ne nag dem na foofee ci Arabie Saoudi waaye itam ca Turquie la mu leen xamal moo di ne réew mii di réewum Sénégal nekk na réew moo xam ne réewum dal la réewum jàmm la kon nag jot na ngeen ñëw fi nga xam ne nag moom moo di réew mii di réewum Sénégal ngir investir bu ko defee ñu mën a ànd liggéey loolee nag lay bañ ñi nga xam ne nag ñoo fi daal di nekk ñu muy opposition boobee ñu daal di sàmm li nga xam ne moom moo di xar kanamu Sénégal ndax jàmm jamono ji nag Sénégal soxlawul lu dul jàmm ak salaam ak dal te loolee rek la ñu mos a xamee li nga xam ne moom moo di réew mi di Sénégal ginnaaw loolu tamit nee na wóolu na li nga xam ne nag moom moo di ministre de la justice mu wax li képp koo xam ne laale nga ca mbir moomee nañu la daal di teg ci yoon moo xam boor boo mën di bokk.